xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mass Seck di kenn ci membre fondateur mouvement citoyen bi ñu dippee rappel à l'ordre yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Abou Diallo di aku chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te muy kenn ci membre mouvement boobee ñu dippee rappel à l'ordre kookee akub dóorkat la day teg ay deal di sàcc seen xaalis di mbubboo seen tur si li ni mel kii di Mass Seck ne ñoom ba ñuy lancé mouvement bi ñu dippee rappel à l'ordre ne amuloon benn célébrité bu raxoon seen biir nee nag ginnaaw bañ tegee mouvement boobee ba noppi te ay célébrité daal di ñëw daal di leen di rejoindre comme que ñoom amuñ problème mu daal di jiite ne li ni mel moom moo sababoon ñu jiital ñenn ci célébrité yooyee nee nag kenn kuñ sélectionné woon te mu bokkoon ci célébrité yooyee du kenn ku dut Abou Diallo waaye ne kookee di Abou Diallo ginnaaw bañ ko boolee seen biir ne kookee ci saa si la tàmbale di teg ay système ngir daal di gañe xaalis boo xam ne moom ci wàllu boppam moo koy daal di jëfandikoo ne kookee di Abou Diallo dafa daal di defarlu ay tiset daal di ciy bind rappel à l'ordre daal di koy jaay te ne xaalis boobee gisuñ ko dégguñu ko waaye tamit ne kookee di Abou Diallo daal defarlu ay casquette def ci rappel à l'ordre daal di jaay casquette yooyee ne xaalis boobee xamuñ fu mu daal di jaar ne li ni mel nag moom moo sababoon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy membre fondateur yi ool woon kookee di Abou Diallo ngir mu daal di amal ay bilan daal di rendre compte waaye ne ginnaaw bañ amalee sàkkuteef boobee jëmale ko ci jëmm kii di Abou Diallo ne Abou Diallo daal di jël ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon amal sàkkuteef boobee daal di leen di génnee seen groupe WhatsApp bi ñu dippee rappel à l'ordre ne kookee di Abdou Diallo yamu si li ni mel ne dafa créé waat beneen groupe WhatsApp daal di koy dippee rappel à l'ordre officiel ne ci groupe WhatsApp boobee dafa jëlaat membre yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci rappel à l'ordre initial daal di leen ci ajouté ba noppi bañ leen see ajouté ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy membre fondateur yi nee tamit kookee di Abou Diallo daal di nay créé waat beneen page daal di koy dippee rappel à l'ordre bu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab kookee di Abou Diallo di amal li ni mel moom mooy que ne nit ku dëng la ku bañ transparence la kuy mbubboo ay mouvement politique la pour daal di ci am dara nee nag ñoom ginnaaw bañ jëfanteeg moom ba noppi lañ doog a daal di xam véritable nature kii di Abou Diallo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.